Sénégalais, Sénégalaises, mes chers compatriotes. Djibo Ka nee na dafa bëgg a jubale président Macky Sall ak Khalifa Sall ku ko dégg daal ne wey Djibo Ka de li muy def lu baax la waaye damaa yëgut fu président Macky Sall ak Khalifa Sall xuloowee président Macky Sall de bëggoon naa gañe Dakar Khalifa Sall bëgg a gañe Dakar ñu dem ci ay jogante Khalifa Sall gañe Dakar loolu ana fu ci xuloo am ba nga ne da ngay jubóole ñaar ñi ndax jubóole bi Khalifa day bàyyi li mu yor jox ko Macky wala ndax Macky day bàyyi li mu yor jox Khalifa fan la fi xuloo am ba nga ne da ngay jubóole te Djibo Ka mënoon naa wax ne day jubóole Ousmane Tanor Dieng ak Khalifa looloo gën a yenu maanaa bu dee jubóole donc ko tax a jóg te balaa mu koy def moom mu jéem a juboo ak Moustapha Niass jéem a juboo ak ki nga xam ni moom la ñuy wax Ousmane Tanor Dieng ku ne xam na ni dañoo am problème waaye nag Djibo dañ ko teg ci place boo xam ni amut lu mu liggéey muy wutum xëy looloo tax mu naan day jubale fu xuloo amul mais Djibo Ka loolu jaru ko yàlla dogal na teg nañ la ci ab poste boo xamante ni bii amoo loo liggéey parce que la nga xam ni moom ngay def noonu liggéeyu maître Aline Badara Cissé la parce que moom la ñuy wax médiateur de la République yow kenn falu la ko fu problème amul nga ne da nga fay indi juboo kon yow yaay problème bi boo ci noppee rek jàmm na ñooy mes chers compatriotes jërë ngeen jëf